mbokk yi ci borom bi subhanahu wa taala, mbokk yi ci lislaam, ñu ngi leen wax naan yal na yàlla nangul ñu taqabbal allahu minna minkum, yal na yàlla nangul ñu ñun ñëpp allahuma amin. mbokk yi lii mooy feet, lii mooy lislaam, aka neex aka rafet macha allah. jullit ñi nga gis leen ñëpp kontaan, mag ak ndaw, di ci profito di ñaanal ñi feebar ñëpp yal na yàlla may leen wér. allahumma shuja'il marda ya rab. ñu nekk ci ay tolof tolof ak ay situation yu jafe, yal na yàlla taxaw leen, dëgëral leen, allahumma amin ya rab. même ñi nekk ci prison yi, nekk ci ay situation yu jafe, yal na yàlla génnee leen, taxaw leen, sutural leen, allahumma amin ya rabbal alamin. mbokk yi feet bi day continuer, ñi gaañ ñëpp yal na yàlla yërëm leen, dugal leen aljanna. taqabbal allahu minna minkum jamia. feet jullit feetam day continuer macha allah ba mu dajeeg borom bi subhanahu wa taala. feet bu gën a mag ba nag moom mooy bi ñuy xaar aljanna. ci diggante bi tamit ay feet yi dul jeex la. nit ki bu nekkee ci kaw suuf topp alquran, topp sunna comme nu ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam, comme nu ko saxaaba yi déggee woon jëfee ko noonu, xamal ni gis nga lii benn miniature feet la rek, lu ndaw la, mais feet bu mag bi da nga koy am, sinon rek doo am feet. su dee feet bi fii rek la yem, bu dee fii jeex na loolu du feet. kon feetu julli dëgg-dëgg day continuer. moo tax yàlla mu ne boo demee ba toll sax ci sakaraatul mawt, di waaj a dee, sa alal nga nar ko fee bàyyi, sa njaboot naka noonu, say xame naka noonu, adduna nga war a bàyyi adduna, mais ba léegi ñii di jooy, mais yow yaa ngi kontaan ndax feet bi day continuer. yàlla mu ne mala day wàccee ay malaaka yu la naan bul tiit bul jàq, fi nga jëm feet la. inna alladina qaalu rabbuna allah, inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu. naam, lan mooy xew? ñi nga xam ne ñoom yàlla rek la ñuy jaamu, sunna rek la ñuy topp, lu yonent bi jàngale rek la ñuy topp. yàlla mu ne ñooñu noonu dañuy nekk ci feet, bu ñu demee bay waaja dee, tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu. yàlla neen day wàccey malaaka yoo xam dañ leen di fekk ci sakaratul mawt, l'agonie de la mort, ñu ngi waaj a dee, ñu naan leen bul leen tiit, bul leen jàq, bul leen jaaxle ci li ngeen di bàyyi ci ginnaaw, te bul leen tiit fa ngeen jëm. naam, tatanazzalu alayhim almalaika naan leen alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljanna, wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. ñu naan leen aljanna moo leen di xaar. yàlla nañ ko yàlla may yàlla nañ yàlla dugal aljanna. pour dem ci nag feet bi day continuer, mooy na fekk kat nga gëm laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. na fekk kat looy jaamoo yàlla sa pas-pas wër, doo dem ci njabarkat, doo dem ci seetkat, doo dem ci gisaanekat, doo wóolu keneen, doo yaakaar keneen, doo ñaan keneen kudul borom bi subhanahu wa taala, doo ragal kudul yàlla, doo ñaan kudul yàlla, yàlla doy na la. naam, nga topp sunna yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, feet bi day continuer. noonu la ko yàlla waxee, noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. kon feet bi day continuer.